Malik Mbok bi mi ngi ni poste 3 la Touba Khayra dem boy manifester ci goudi ay iner lañ bi ñew tok def ko ni poste Touba Khayra mi ngi ni bureau bi yeb gaay dañ ko tok dik fi ni ñu ñu avance ak talib ni ñu tok do ñeu daaji bir yi yalla ci bir tok fi ni yalla di ko woré ñeu daaji ko fi ngeen lo rek ñeu gis ngeen fi yépp kën ko def boîte postale ya la ñu daaji lettre ñu takko ci suuf lettre jaamu ñu ni lañ def duro xéral poste du ba xéral kon non gis ngeen bor yaa ngi ñew daaji mu ñu dara bor yaa ngi ñew no duma la jël Aza yaay ni tok dañu jom ni fim doon Aza yaay ni Aza yaay ni Aza yaay ni